أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيان جي نك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مو خي بن صبا و صحابام ييب ني تيو سيدنا ابو بكر عمر عثمان علي اك نيبوتام ني لين كاي لين ما جوخ لين لو خامني بو نين كا امي دوتو لين نياكاتي موك ديبانس ك لوي جافيتي لوي جافي دوتو لين جافي لو نوي خيتيو لو نيك يانا سي جوت té lepp lu yo ñaawlé yalla dañ ci def malaanu sutur ba kenn du ko gis lu ñepp di xëccio dana dugg sa lox ñu ni ka ha kay mu jox leen ko sayna abakar ne luma ci mas ñaan mu nangu sayna umar sayna usman lu yent bi joxe cadeau ku ci ñaan mu nangu parce que yalla ni ka ñaanal ma mayel bu nit ñepp soxla won do no ñew ci yow rek nga ñaan ma jox la ñaan gogu nak mi ngi ni mom lañ lay jox cadeau da ngay wax allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli diqin makhrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahishatin sitran wa ala kulli khairin سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين نيان غانغو دي نين كاي موكال بار كير نك وا جافيول دي نيان صبا انغون فو تولو ريك جيسغا بو دي دوخي دارا مو جافي ديكا واخ سي يوني بو خالي دي اكزامي جانغال كوكو so deewu topato ji dossier jang ko so dem ci xew jang ko su ngeen dem ci tirage wala ngeen di xecio dara jang ko mom dal limuy faj moy jafé jafé ak lu deuguer ak lu nuy sédélé da dem ba nga xamné da nga ci am dérèt foy dem rek wax ko boy genn wax ko té itam yalla dañ la mussel ci yoon wi dafa bu and ak sécurité hamin farajan moy lu ñepp di xëcc nga defal ma say yomb yomb ba ma jot ci diq wa hamin lu important lu ñepp soxla ñepp di ko wuti yow nga wuti ka ya kay am diqin makhrajan moy lu deugere deugere ba kenn mënu sa jot mu yombal la ko ba nga jot ka usrin yusran lu yombul mu yombalal la ko fahishatin sitran lo ñaawle mu neub ko ba kenn ci tek beut wala kulli khairin sabila bepp yu bo xamni nit war naka jeriño mu tek la ci yono ba nga jot ci waye nak bi rahmatika sayyir man la ka ñaané ya arhamar rahim borom yir man ji yaatu ya rabbal alamin yow borom min def lool la ah na mi ngi non jeriñ sa doxal la wax baax na